Moussa Cissé Lo envoyé na ma ay audio ñaari audio envoyé na ma ay vidéo jaar-jaaram li tax ma teg vidéo bi moom moo ma ko envoyé kon lii moo ko naqari lii mooy li nga xam ni moo ko metti mais moom dafa ma envoyé audio saaga ma saaga la ma def après mu supprimer audio bi mais fekk na ma garder audio bi mi ngi ak man duma ko teg par respect yéen ñi nga xamante ni bi yéen a may seetaan parce que wax yi ñaaw la wax ci wax yi mi ngi ak man mu bàyyi ba lendemain tontuwuma ko waxuma ko dara duma ko tontu parce que bi ma commencé woo yàgg na du moom moo njëkk a woote sax parce que bi ma defee émission bi am na ku ma woo ne ma doomam la mi ma woowee benn numéro France defe naa dafa commencé woon bëgg a saaga ma coupé ko parce que dafa am ñenn ñoo xam ni boo seetee am na benn audio bu ñu fi mës a defal Cheikh Bara benn waaye bu ko mës a woo di saaga rek ma ne Cheikh Bara ma ne ko lii waroo ko def waroo ko déglu loolu laa waxoon Cheikh Bara ma ne ko waroo ko déglu danga koy coupé ko bul wax ak moom man du ma wax ak koo xam ni da nga woote uniquement pour loolu du ma wax ak yow moo tax bi muy tàmbali di wax wallaay dégguma li mu jot dama ko coupé parce que tamit bëgguma ko sax bëgguma enregistré nit waaye nit nag boo jëlee sa initiative nga def vocal audio nit ki li gën a nekk fulla mooy nga bañati koo dindi parce que bi nga koy def natt nga li ngay def donc da ngay assumer li ngay def mais da ngaa retirer waat li nga def loolu dafa am lu muy signifier ci wàllu communication parce que bu doon man duma ko dindi su ma xasee ba natt li may wax ba wax la ko duma ko dindi mais da nga koo supprimer mais maa ngi ak moom maa ngi ak ñaari audio yëpp yi nga xamante ni bi wax nga ma ci ay wax maa ngi ak moom maa ngi ak audio yi man duma saaga xale sax waxuma la ak mag duma saaga xale waxuma la ak mag parce que kenn yareewu ma noonu duma saaga nit mais Moussa Cissé Lo su fekkente ni da nga bañ ku wax ci say wax bul wax ci penc mi dangaa wax ci penc mi ñu fàttali la man dama laa fàttali aussi les Sénégalais peut-être ñi nga xamante ni bi gaaw nañu fàtte ma fàttali leen kii mooy kan li nga doon yëpp li nga ma envoyé wan ma bi nga nekkee CEDEAO bi nga nekkee kii li nga def yooyu yëpp taxul nga doon ki nga doon loolu ay kii la yuñ la defal yu la ay nit takkal yuñ la jaaraleen mais ki nga doon man jàpp naa ni mooy audio bi nga ma envoyé li nga ci wax kooku nga maa ngi ak audio yi nag ñaari audio yëpp maa ngi ak moom du ma saaga benn xale waxuma laak di saaga mag waaye lu ñuy wax ci pénc mi danaa ci joxe sama xalaat comme ni ngay joxe sa xalaat ci pénc mi. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.